Sëriñ Babacar Mbaye mooy laaj question yi gannaaw bi mu la santee muy laaj aynu rahmat rabbaniya wal yaqut al mutahaqiqa al haita bi maddati al fuhumi wal maani moom lay laaj muy laaj bi a ngi laaj loo xam ne secret suñu borom la Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu moo def Jawharatul Kamal nga ne salaatu fatih moom Cheikh Mamadou Bikri lañ ko njëkk a jox gannaaw bu mu fi jógee ba tey xutbul xawf bu ñëw jox nañ la ko yëpp amee nañ ko ci ñooñu jox nañ ko Cheikh Ahmad Tidiane waaye Jawharatul Kamal moom moo ko njëkk a wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa bari ay secret foofu moo day julli ci yonente bi ci ay garaat yoo xam ne doomu aadama yi duñ ci xam ko tàmbali waatal man ma dégg waaw jox ko mu jàng lan mooy allahumma salli ala sayyidina waaw moom mu ngi julli mu ngi ñaan suñu borom mu julli mooy salaatu ala nabi xam nga ne salaatu ala nabi moom ay forme yu bare la bari na ci yoo xam ne jëlee nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari na ci yoo xam ne ay nit yàlla dañu leen koy yëkki wala mooy maanaam inspiration dañ leen koy xamal ci seen baat yi ñu di ko waxee kenn ku ci nekk ya nga xam ne dañ la koo jox mu dikkal la te keneen waxoon ko wala jëlee ko ci yonent bi bokkul ak yi nga xam ne suñu borom daf la ko wax sax benn ci ay nelaw wala ci yeewu nga ñu xamal la ca nekk ci ay yërmande xam nga ne salaatul fatihi sax Cheikh Ahmad Tidiane njëkkoon na koo jàpp bàyyee ko dugg ci salaatul ibrahim yi ndax ngëneel yu bari yu nekk ci salaatul ibrahim ba yonent bi sallallahu moo ne ko dellu ci salaatul fatihi waaye Jawharatul Kamal moom ci moom lañ ko njëkk a xamee moom lañ ko yekkee wale mu julli salaatu ala nabi la nag salaatu ala nabi boo ci gis bi gën a simple allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim mooy bi ci gën a woyof loolu indiwuñu sax wa sahbihi ndax sax bi dafa topp maanaam comme ànd saaba yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa dikk ci toppat ñu xiyaas ko ci aalu yi maanaam famille yonente bi moom moo am nas moom la ñu bind moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko def bi nga xamee ni itam alayhi salaatu wasalaam malaan ma ñëm ko yéerale woon muy Seydina Fatima Seydina Alioune Seydina Hasan Seydina Ousseynou tam wax ci la mu wax ba muri ci ahlal bayt way tahirakum tathiran ñooñu nga xam ne ñooy diggu aal bi waaye nee ñu c'est mooy bi nee na ba ba saa di taxaw bépp ci nga bokk léegi nag moom ci salaatu ala nabim la boo xam ne wax na ci yu fort dëgg la adduna bi jullit ñi ku dul yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na ñuy dingat ci bi ndax li ñu xamul la ñuy dingat Seydina Ali dafa ne annas a'da'u ma jahilu nit ñi noonu la ñu umpale lañu li nga umpale rek xamuloo ko doxewul la nga xam ne noonu nga xamee wala noonu nga bëggee moom ngay ndax daf ci bari yu leen lën ak it tëgg boo xam ne al astam boobu ci arabiya li gën a bari ci ahlu lughati xamuñu tëgg gi ñu am dingat boo xam ne def nañ ko ci loolu wante moom yeekee wala maanaam ilham la boo xam ne noonu la dikkee ci Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ku ko dingatoo ci Ahmad Tidiane rek dingat nga yéen itam fa mu jóge والياقوت المحققة الحائطة بمركز الفهوم والمعاني wax yàlla ci boppam moom xeeti xam-xam ulama yi séenuñu ko ulama yi séenuñu xam-xam yooyu mu ne nag muy ñaan sunu borom nag mu julli ci yonente bi nga xam ne mooy jëmmi yërmande sallallahu alayhi wasallam dafa ne innama ana rahmatun muhdatun ni ma ko waxee ay yoon ci jotaay bii yërmande yàlla kese la ju ñu joxe ju ñu may ko mbindee fi ban rahmatu rabbaniya xam nga xadaraat yi dafa bëri al xadratu rabbaniya al xadratu ilahiya ak xadaraat yu bëri la xadara yi ñi xam yàlla ñoo mos cafkaya ba xam benn bu ci nekk looy wut ci ak la ngay wut na mu demee ca fan ko ca ban nga ko cay wute ak booy teewlu na ngay teewloo ci ban yooyu arifoone billahi yi ñoo ko xam waaye loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama dafa am fu mu féete suñu borom ndax dafa am alxadratul ahmadiya ak alxadratul muhammadiya alxadratul ahmadiya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek mel ni mbindi fekku ko ca mel ni mbindi mënu caa tëbboo ndax ëpp na xeli mbindeef yi ak seeni daraja ak seeni xam-xam alxadratul muhammadiya nag ca la ko yonente yi doon ak wàllu yi
wàllu yu yëpp li ñuy donne ci yonent yi ñu ko donne yonent yooyu ña ngi ko donne ci wàllu yooyu ña ngi ko donne ci yonent yi ñu ngi ko donne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo déggee ñu wax benn wàllu yu ne ci Isa bi yun ko ju yonent Yàlla Isa la wala Muusa bi yun ko ju yonent Yàlla Muusa la wala ñu ne Ayub bi yun wala ko ju Ayuba la dafa fekk la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko yonent bi kii donn la mu donne ci yonent ba ca la ko donne moo tax ñu askane ko ci moom waaye lépp ci yonent bi la jóge kon du caa génne buñ ñëwee wàllu sàngam Isa bi yu ne du caa génne day masix yi day chrétien déedéet maanaam la Isa donne ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam la donne ci Isa moo tax ñu askane ko ci al yaqutatul mutahaqiqa li ci Ahmad Tijaan jublu moom moo ko xam dañu wax ne la woon ñëwoon ñoo ko xam ñëwoon ñoo ko xam moom te ñëwoon la ñoo xam la woon wala yaqutatul mutahaqiqatu ndax fokk booy wax ak nit yàlla sax buy wax ak nit ki day wax ak moom ci li mu xam bu koy misaal di ko misaal ci li muy dund moom itam mu ngi melal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko melal ci li nit ñi xam yaaquuta ci pierre précieuse yi gën a am solo la bokk booy réyal dara di ko fonk di wane ne lu am njëg lu rëy la lu jar lu nekk la nga ne yaaquut la wala marjaan la yaaquut ak marjaan ni ñu nekkee ci pierre précieuse yi dañ koo jox beneen martaba boo xam ne moo gën a kawe loolu ba lépp luñ fonk mën nga koo misaale kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu nee al yaquqatul mutahaqiqa dafa am daraja joo xam ne daf koo dëggu moom dëgg ko muy al haqiqatul muhammadiyya boo xam ne keneen ko am da nga koo doon rek ci moom waaye du ci saan ci yow muy loo xam ne dafa dëggu ca la mu ca ni meloo ba mu gëm ko meloon alxaisa yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax naa leen ni leen saahir bi laay firi dafa peeg lépp ndax ci leeram lañu bind lépp ni ma ko waxee woon ak géej yi mu sëmb bi mu nekkee yàquuta bi mu fi jógee ba bi nga xamee ne suñu borom ma ngi koy xool utu yërmande bi mu fett leeri yonente yi soqi koo ci ak leeri ñi nga xam ne ñooy xarit suñu borom ñëpp loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa delluwaat ci moom bu la wàlli yu ne xam naa sama borom te bindagul dara la mu doon ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi boobu moom mooy la suñu borom njëkk a bind mooy yaaquuta bu mag boobale mu xam ne mooy cosaanu lépp kon moo peeg lépp mooy xarit moom doo nga peeg markazul fuhum wal maani ci melo yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom daf koo defal buy waxee dégg mooy maanaam daal ak xam maanaam wax ji nga xam li mu tekki dëgg ba ca biir ba mu jeex ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha sidna Ali dafa ne ana siddiqul akbar laa yaquluhu ba'di illa al kadib aw illa al munafiq man maay siddiq bi gën a mag keneen du ko wax sama gannaaw lu dul fenkat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man maay njëndil xam-xam Alioune mooy bunt bi Alioune bunt ba rek la kon te Alioune dafa ne woon nañ ma laaj asamaan ak suuf lépp lu fi jaaxal nit na ma ko laaj te bunt ba rek la Alioune Abdullah ibn Abbas mi nga xam ne dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne mooy xabru lumati mooy fóoree xeet bi biñ ko laajee yow yaag sa doomu baay yooyu muy Alioune na ngeen demee ci xam-xam mu ne man benn toq rek laa ci ay géejam géeji Alioune benn toq ca la Abdullah ibn Abbas mi nga xam ne mooy xibru lumati moom la ca xam-xam boobu fu ko nit kiy jëlee ci dégg maanaay turi suñu borom yi moo lamb lépp ci la lépp nekk ci lañu rawante xam-xam ci xam-xam ci xam maanaay turi suñu borom yi ak coppandiku gi kon markazul fuhumi fa nga xam ne dégg yëpp maanaam xeeti xamin yëpp fa nga xam ne mooy centre ba mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam markazul fuhumi wal maani mu ngi naan li ma foofu leen mën ko def ndax leeral ci des mooy rek ñu dégg ndax ñeneen ñi laaj waaw salaatul xaq maanaam bi lay laaj ci salaatul xaq bil xaq al kanz al a'zam ifadatika minka ilayka ihatatu nur al mufassal ma huwa nur al mufassal yaa ngi may laaj waxi jaamur joo xam ne sama yoon nekku maanaam bi lay laaj ndax sama yoon nekku ci dama ci gëstu te xam mo fu mu tàmbalee salaatul xaq salaatul xaq bil xaq tala al xaq bil xaq mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ni mu fenke
ci digg yonent yi ak ci digg adduna bi indi mission boo xam ne mbindeef mësula indi mbindeef mission bu diise ne boobu talaa mooy lu jekki-jekki fenk ñëw ci mbindeef yi moom nag mooy alxaq dëgg ndax ci la lépp soqi ko moom gannaaw suñu borom tabaraka wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alxaq mooy naasirul xaq bil xaqi mooy dimbalee dëgg mooy fab dëgg dimbalee ko dëgg mooy fab dëgg doon ko ci ay caaxaan ya seey waxul jaa alxaq wa zahaqa al baatilu booba moom maanaam ci kaw suuf mooy dugg gi mu dugg màkk dugg ci kaaba yi daaneel xërëm yi doxe fa daaneel lépp luy xërëm ba xërëm di nga tas mu yëkkati lislaam ci zahir ci baatin bi itam noonu la texeele ruu yi nga xam ne ba muy rañaan ñëpp wakk na leen ñu gestu ko sallallahu alayhi wa sallam kon talaatul xaqi bil xaqi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu def bil xaqi ko def ndax lu tax luy bil xaqi mooy ndigalal suñu borom santaane suñu borom mooy alxaq bi nga xam ne biñ ne naasil xaq bil xaqi mu ngi dimbale dëgg ci kaw suuf ci kanamu mbindeef yi lu mu leen dimbalee ndigalal suñu borom bi nga xam ne mooy xaq mooy dëgg-dëgg te suñu borom ci boppam mooy alxaq ndigalam mooy alxaq kon talaatul xaq bil xaqi al kanzul azam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy trésor bi gën a màgg dégg ngeen maam wax naan kanzul kunuuz bi fadlillahi qad jaani fa kayfa laa ubi rahmanu najaani kanzul kunuuz boobu al ismul azimul azam la al ismul azimul azam ak asirul masuun suñu borom di ko jox lu dul jaam bu mu wóolu al ismul azam kenn du ko jox jigéen kenn du ko jox borom xel mu des kenn du ko jox kuy moy kenn du ko jox ku sàggan kenn du ko jox ku dof kenn du ko jox ku koy wax kenn du ko jox ku koy jëfandikoo ci àdduna ci mbiri àdduna wala Cheikh Sadim radiyallahu anhu wax naan laysa alwaliyu allazi bisiiti yashtahiru wala allazi bi sirri yantasiru wala allazi yajmau al adyafa yutimuhum wala allazi kashfuhu yudra bihi alxabaru bal alwaliyu allazi fi llahi xaaba an al akwani ma yajabu bihi xadaru fa yawmuhu suwarun wa layluhu saharun wa sumtuhu fikkarun wa nutquhu ibaru kooku moo xam nga lii kon yooyu bi ñu ko wax jox mukk waaw asirul masuun nag mooy loo xam ne ki ñu ko jox taxañal nañ la jamono la amoon ba suñu borom bindagul dara ak ba ba yemal si am lépp ñu lay mel mënatoo def lu naqari suñu borom noonu la ko mooy asirul masuun axfaa liya sirral masuun allahu xubban wa la ilaha illa allah am na ko ko wax asirul masuun ak al ismul azimul azam al ismul azimul azam kenn du ci ñaan lu jëm ci àdduna lu yëkkati sa maqaama yawmal qiyaam nga ci ñaan wala loo soxla ci suñu borom wala loo soxla ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ki ko am mën na ñaan asirul masuun ñu jox ko al ismul azimul azam suñu borom tabaraka wa taala dina ko jaarale ci malaayika dana am wali yoo xam ne malaayika leen koy jox ak ñoo xam ne nit a leen koy jox ak ñoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo leen koy jox ak ñoo xam ne ci wax yonente bi lañ koy xamee ci lañ koy génnee ñoom wala maa ngi wax nañ ci wax yu bare yépp yoo xam ne yu mën a réeral ay nit la waaye tur yàlla wu mag la woo xam ne bo ñiñ ko dénk dañ leen a wóolu goo xam ne buñ xamee ne bu jant sooyee ñu faatu te mën nañ ne jant bi taxawal bul dox ñu wax ko jant bi taxaw loolu duñ ko jox ku koy fooye Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani nee na dañ ne de xutbul xaw soo koy am wala chaise xëy na man kan chaise la waaye suñu borom jox na ma ko waaye du ma si ñaan mukk lu jëm ci àdduna daa dafa xam charte yi Cheikh Omar Fouti wax na ne ñetti amin ñëpp amee na ko ñetti amin yëpp bu ci nekk amee na ko al kanzul azam mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax lépp lu nit di wut ci yàlla ma nga ca moom ci moom nga ko mën a jëlee gannaaw afraad yi loolu nag wane na kon mooy ndàmbal li gën a mag ndax lépp li suñu borom denc ci yërmande ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko lëm ba bala nga koy gis ngay sell boo xam ne sa xel du xalaat dara ci lu ñaaw benn yoon waxuma sax nga di ko def wala nga di yitte boo war koo def waaye du ko xalaat ngay sell boo xam ne doo jàppal kenn dara da ngay sell boo xam ne gi fa la sell mën a yem ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa sell boo xam ne ci lu sell lay dugg bu ko defee da nga gis jëmmam man nga gis jëmmam te doo mën a wax ak moom nga gis ko di lox wala du too mën a xit bi wala nga tëdd daanu da nga ko mën nga koo gis ba miin ko ba mën a wax ak moom gis ngeen tontu yooyu sëñ Tuubaa doon tontu ci wax yi wul du fatan ak ñu xambal bu mu naan bi may bind
tontu li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ba timma ne ma ñoom kat ñoo wuute ñoom waa gànnaar ñi mu wuldi fatan ak Ibnu Hanbal waaye Xasaali Ahmadu Tijaani Sanusi wuute wuñu maanaam kenn ku ci nekk da ngaa wàcce amatu naasi seen manzila seen wàcce ba ñu war a wàcc xamal leen nag ne ulama yi niñ demeek wali yi mi ngi demee ni wali yi dem ak yonent yi dañ la ñu rawantee lu dul ulama la arifoon yi xanaa alkanzul azam moom lu mën a doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ndàmbal lépp a ngi ci loxoom lépp gis ko rek ak texe la goo xam ne dootoo yàqule mukk ci àdduna ku ko gis dootoo yàqule xanaa ñi ko gisoon ci dundam te gëmuñu ko ñoom gis ko dafa leen di alal mun lan waaw mu ihaat nuuril mutalsam ak nuuril mutalsam mooy leer bu ñu lëm leer boobu ñu lëm nag nga xam ne leeru suñu borom la bu mu warul mbindee bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne moom lañ ko xottil mu tëbboo ci yooyu yëpp ay garaat la yoo xam ne Cheikh Ahmed Tidiane xam na na mu demee ci yonent bi la tax muy wax bokkul ak lii nga xam ne baat yi ci arab moom la teg ak ci tasawuf boo jàngee tasawuf la ñuy wax te ngay mën a dëgg ba li nga ci wax nga mën ko ci wax la mu jublu nag ci boppam moom moo ko xam wax lii day am biir am biti noonu nga xam ne moom la Abdul Wadud waxee mooy